Muhammadun fardun yafoo yéen a ngi teewlu Nuurul Murid wa faaqa jamal wal hadaaya muxniya. ma jox la ci misaal suuf si nu ne di ci dund am na poids boo xam ni poids boobu ëpput yeesut poids boobu itam dafa am lu ñuy wax pesanteur yaakaar nañ ko wala boog mooy maanaam li gën a wax acier nga xam tey weñ goo xam ne jaasibiya dañ ko wax ci arab mooy xam nga gone di am weñ goo xam ne tey weñ yi li ñuy acier nga xam ne tey day xëcc ay weñ yu ndaw lu mel noonu moom la suuf si am moo tax nga mën fee des fi ne ndax suuf si benn bul la bu nekk ci jaww ji nii rek tey bu du woon ak loolu da ngay naaw dem dégg nga li tax nga mën fee toog mooy acier boobu nga xam ne wala boog pesanteur bi nga xam ne moom la yàlla def ci biir suuf si pesanteur boobu nag wala boog acier boobu naa ko tuddee acier rek man moom laa xam dégg ma tubaab acier boobu masalan tey su fekkoon ne suuf si ëpp na boobaa loolu yi xëcc nit ñi ci suuf si muy acier boobu day gën a rëy day gën a bari te bu gënoon a bari nit ñi bois dañuy taq ci kaw suuf si dañuy raam comme ni jaan di def ci suuf noonu lay def duñ mën a taxaw te leen di xëcc goo xam ne ëpp loolu la scientifique yi wax bu fekkoon acier boobu gën naa tuuti maanaam pesanteur boobu wala boog lii xëcc nit ñi ci suuf bu fekkoon gën naa tuuti boobaa nit ñi duñ fi mën a taxaw dañuy naaw dem yow da leen di yóbbu léegi li ko yemale nga xam ne lii fi ne ci kaw suuf bu ëppoon nu taq ci suuf si comme jaan duñ fi mën a liggéey dara ba duñ mën a taxaw tabax ak bay ak yooyu bu gënoon a tuuti itam dañuy naaw dem nga xam ne duñ fi taxaw li ko yemale bam ne kemm xam loolu mënta jëkkee rek am loolu te amul lu ko def ki ko def mooy yàlla dégg nga ma jox la beneen misaal mooy sa bët yi nii fi ne mënta gis ci lu lumière xam nga biñ daata noonu créé nii ay lumière yii nii booba nit ñi sun maam yi ñu ngi daa gis lan lañ daa gisee mooy jant bi te bu jant amutoon duñ gis ndax bët yi mënta gis ci lu lumière li tax nag nga judd rek lumière am maanaam mbir yooyu ni mu dëppoo noonu ak ni mu tombee noonu du loo xam daa jekkee rek tombe te amut lu nekk ci ginnaaw am na xel moo xam ne mu mag wala boog kattan gu mag goo xam ne moo boole ñaare muy suñu borom tabaaraka wa taala ba ci sa poumon yi ak jaww ji ni mu dëppoo ak moom oxygène bi dégg nga ak lu mel ne tey mën naa laa jox misaal ci masalan suuf si nii ñu ne nga xam ne boroom xam-xam yëpp wax nañ ni scientifique dañuy wax ne suuf si xam nga day wër boppam nii waaye mi ngi koy wëree lu toll ci maanaam gaawaay bi mu koy wëree par heure mi ngi toll ci 1000 miles moo ëpp kilomètre dégg nga 1000 miles la ëppee la koy wër par heure moom la suuf si wër 1 kilomètre 60 barakallahu fiika sëñ bi nee na mile mooy 1 kilomètre 60 1000 miles nag moom la suuf si di wëree boppam par heure bu ne waxtu wu ne dana ci wër dana ci dox yi dana ci gaawaay bi vitesse bi dana 1000 miles lay dox par heure loolu nag borom scientifique dañu wax ni tey te lu mënoon nekk la bu fekkoon tey 100 miles rek lay dox par heure vitesse bu fekkoon 100 miles lay doon miles sëñ bi wax na ne mooy kilomètre ak 60 1 kilomètre 60 bu fekkoon tey 100 miles la masalan ba bëccëg bi day gën a yàgg te bu fekkoon bëccëg bi dafa gën a yàgg rayon yi jóge ci jant bi day lakk mboolem gàncax gi nekk ci kaw suuf te gàncax gi bis bu fiy jógee nun doomu aadama ñu faatu parce que ñun oxygène bi nga xam ne moom lañ soxla ci gàncax gi lay jógee gàncax gi ñun gaz carbonique bi nga xam ne moom la ñuy génne moom la gàncax gi lekk bu fi gàncax gi jógoon doomu aadama yi faatu te bu fekkoon ni maanaam suuf si ni mu wëree boom gën naa yeex ma 100 miles masalan boobaa bëccëg bi day gën a yàgg te bu yàggoon rek rayon yi lii ñëw ci jant bi day lakk gàncax bi loolu lu neex a dégg la masalan bu fekkoon ëpp na ko masalan bi itam lu mel noonu lay doon boo dañuy way mën naa ci jox misaal masalan loolu borom scientifique yëpp ci dëppoo nga xam ne li ñuy wax vérité scientifique la yaakaar na mooy xaqiqa ilmiya mooy ni suuf si fii mu ne nii ni mu soree jant bi nii day loo xam ni mëntoon a ëpp mëntoon a yées bu ëppoon wala mu yées rek du baax ci doomu aadama masalan suuf si nii mu nekk nii su fekkoon gën naa sori tuuti jant bi ay centimètres yu néew boobaa sedd bi ci ginnaaw day wayal fii nu ne nga xam nun dañuy way
comme glace gi ni nga def noonu dañuy way ak li fi ne la ci kaw suuf bu gënoon a jege jant bi itam diir su néew rek ay centimètres yu néew rek rayon jant bi liy ñëw day ëpp ba day lakk mboolem gàncax gi te boo nun dañuy faatu ànd gàncax kon li ko yemale fii nga xam ne day ni mu war a jant bi ak fi mu nekk toujours du ëpp du yées loolu am na ku ko def xëyut xëy rek mbir yooyu yëpp tombé noonu loolu xel nangu ko ba tey température bi fi ne muy tàngoor bi masalan borom xam-xam yëpp maase nañu wax lii ma wax ay gëstu scientifique la yoo xam ne tegu ci xam-xam la yoo xam ne kenn werante wu ci dégg nga mën naa laa jox sax ci mujj gi téere yi nga xam ne ci lañ ko jëlee ak yëpp waaye ngir bëgg temps gagner temps bi rek moo tax ma koy gaawal nii léegi température bi fi ne ci kaw suuf nga xam ne tey borom xam-xam maase nañu wax ne tey bu fekkoon tey dafa yokk 50 degré rek bu ci yokk woon gàncax gi dañuy fa day jeex maanaam gàncax gépp lakk te bu gàncax gi lakkoon da nga am ni ma la ko waxee léegi nun doomu aadama dañ ci topp dañuy faatu parce que gàncax gi bu fi nekkul rek doomu aadama dem ndax lii doomu aadama yi noyyu da nga am gàncax gi koy jox muy oxygène bi li gàncax gi noyyi itam doomu aadama koy jox muy gaz carbonique bi moom la ñuy génne li bon la ñuy génne di leen ko jox ñoom it li ñuy génne ñoom ñun moom la ñuy noy moo tax bu gàncax amul rek doomu aadama day faatu kon li tax température bi ci suuf si yem ba doomu aadama mën fee dund loolu it lu ñu natt la te am te kàttan na ko def te kàttan googa ka ko amee mooy suñu borom tabaaraka wa taala nekk noonu suuf si ji boom ni muy wëree jant bi xam nga suuf si day wër boppam wax naa ko léegi waaye ni muy wëree jant bi masalan itam lu ñu natt la lu yem la masalan wax nañ ne 18 miles lay doon par heure tey bu gënoon a tuuti mel na 6 miles masalan boobaa kon suuf si day sori day gën a sori jant bi maanaam bu gënoon a tuuti rek suuf si day gën a sori jant bi te boobaa li ma la wax léegi dañuy way maanaam sedd bi ci ginnaaw moo ni wayal mooy wayal suuf si bu fekkoon tey gën naa yokk rek masalan 40 miles masalan bu gënoon bu fekkoon moom lay wëree jant bi par heure boobaa itam day gën a jege jant bi te boo jant bi dañuy lakk day lakk rayon yi jant bi day lakk gàncax gi nekk ci kaw suuf mën naa sax dugg sax ci jaasibiyatu suuf si mooy acier boobu ma doon wax ci suuf si ci bu jant bi te boo jant bi la ko seeyal kon dafa am ni muy wëree jant bi itam maanaam vitesse bi dañ ko natt mu yem kembe nga xam ne ëpp du yeesut bu ëppoon du baax ci nun bu yeesoon du baax ci nun masalan jant même jant bii nu am nii espace bi muy fada bi dafa bari ay xeeti jant yu fi ne am na jant yoo xam ne tey bu fekkoon moom moo nekk suñu jant bi tey maanaam day ñëw ba laal suuf si ngir rëyaay te fii ak suñu jant bi nun kenn mën la wax ndax ay année lumière lañ ko wàññi te kenn xamu na toll léegi su fekkoon ne yeneen jant yi am na ci yoo xam ne bu fekkoon mooy suñu jant bi maanaam ab rëyaayam dana àgg ci maanaam agsi ci suuf si ay frontière am ci suuf si la agsi te kooku moom baax dañuy faat moom te bul fàtte ne jant bii nii fene ak rëyaay mi maanaam boo ko doon méngaleeg suuf si mat na ko 1 million et quelque 1 million yoon benn ñaar ñett ba muy 1 million et quelque moom jant bii fi ne te wax naa ne am na yeneen jant yu ko ëpp am na yeneen jant yu ko gën a néew même rayon yi muy yónnee dañoo wute am na jant yoo xam ne rayon yi ñuy yónnee bu fekkoon maanaam am na jant yoo xam ne rayon yi ñuy yónnee moo gën a diis gën a fort comme suñu jant bi nga xam ne gën na ko for lu mat fukki yoon yooyu itam bu fekkoon moom moo nekk fii dina ko yónnee rayon yooyu muy ceeñeer yi bu waa itam kenn waxu ko ba gàncax géppay lakk nu lakk àndal ak moom suuf si ba kenn du fi mën a dund kon jant bi nu fi ne dañu koo tànnal mu yem ci kem nga xam ne moom rek moom leen mën a moo fi mën a ne suuf si ñi fi ne di dund loolu it lu yem la lu tombe la loo xam ni am na ku ko def yooyu xel nanguwut mu jëkk tombe noonu fi ne suñ jant bii nii su fekkoon tey rayon yi muy yónnee genn wàll gi la ñuy yónnee masalan boobaa kon li dën du doy day tax maanaam sedd bi day tax lépp way suuf si day way su fekkoon tey la muy yónnee yokkaat na ci genn wàll masalan boo lépp dóom lay def day lakk kon ndax gis ngeen planète yi gën a jege jant bi am na ci wax ni doomu adama mënu faa dund kenn mënu faa dund dara mbindeef du fa dund yaa ngi dégg
parce que dafa jege jant léppay lakk tàngoor la woo xam ne day dem ak a dégg même weer wi masalan ma jeexale ci loolu ndax maa ngi bari ci misaal waaye dama bëgg rek nga xam ne yow ni lii lépp lu am ci kaw suuf yàllaa ko def kon yàlla am na yàlla moom it mbindeefam yëpp da nga ci war a xalaat di ci jëfloo sa xalaat ngir nga dolli koo ragal ngir nga dolli koo wekk weer wii nu ne nga xam ne borom xam bi moom weer wi soriwut ay 240 et quelques mille miles 240 000 miles yaakaar naa la ñu wax ne moom la soree suuf si yenn borom xam sax dañuy wax ne moom baan yële ci suuf si moom soriwul lool waaye gis nga dafa am moom it li ñuy wax benn maanaam li ma doon tuddee acier léegi acier bu fekkee mas na ko wax am na ko boo xam ne tey mooy tax géej gi di yéeg ak di wàcc géej gi ni gis nga leen day yéeg ñu ne léegi mool yi buñ dem géej léeg-léeg it mu wàcc dégg nga moom géej gi léeg-léeg day yokk génn maanaam géej gi xaw a génn tuuti moo tax ndox mi yéeg léeg-léeg mu wàcc loolu weer wi moo koy def ak jaasibiye maanaam acier bi nga xam ne moo nekk ci moom lii xëcce ci moom weer woowu nag masalan tey lim nu sore loo xam ne mën maanaam lool rek moo mën a am suñ dund ne mën a nekk fii ci kaw suuf muy 240 000 miles fi ne ma la jox misaal beneen planète bu ñuy wax almarix muy planète rouge dañ koy wax yaakaar na planète rouge boobu am na benn weer bu koy wër boo xam ne 6 miles la ko sore 6 miles nga xam ne soriwu ko lool dégg nga waaye nun waxuma la 6 miles waaye sunu weer bi bu fekkoon tey lim nu sore 50 000 miles rek la kon boo suuf si ni maanaam géej gi ni muy yéege nii yéeg bi day gën a bari day xëcc géej gi day gën a bari te bu bari day dugg ci nit ñi te waaw waxuma la doomu aadama waaye montagne yi gën a mag sax dañuy lab da leen di puusaale ndox mi da leen di puus gis ngeen ndox mi fi amoon bu yàggut bi kenn ñëpp gis nañ ko waaw man suñ kër gi maa ngi ko gis genn kër goo xam ni benn ponkalam kii garab gu mag ak guy la ndox mi puus mu daanu géej nga xam ne bala ko nit ñi daane kenn doo xam ne toll gis nga ndoxum géej bi nag boo fekkoon tey suuf si maanaam weer wi gën nañoo jege 50 000 miles rek boobaa dana ndox mi ni muy yéegee géej gi ni muy yéegee day ëpp ba day dugg ci jéeri ji labal nit ñi dégg nga même suuf si xam nga ay couche la def couche bu njëkk bi nga xam ne mooy suuf si ñu gis nii bu gënoon a dëgër tuuti day muucu sànni oxyde carbone bi fi ne ak oxygène bi sànni oxyde carbone xam nañu ko waxee mi ngoog waaye loolu bu fekkoon muucu na ko bu fi jógee rek jaww ji noonu waa duñ mën a nooy te waa dañuy faatu yooyu yëpp kon lu ñu natt la loo xam ni dafa am ku ko taxawal ci système boobu ak xereñ googu loolu xel nangut mu jëkkee ki am moo tax adduna bi ñi nga xam ne gëmuñu ne yàlla am na ñoo ñu néew la mëne su leen sax wàññi mooy ñi nga xam ne dañoo lap ci seen i bànneexi bakkan nga xam ne seen adduna yëpp naan sàngara la yooyu waaye ñi ëpp nit ñëpp maas nañ gëm ne yàlla am na ko dañuy wuute kay ñu bari dañ dul gindiku ñi dañuy jàpp ne da nga am comme ñaar la ñett ak comme chrétianisme ñi nekk ci judaïsme ñi nekk ci beneen waaye lii dëgg nag mooy lislaam ji nu ne lislaam li ci gën a leer mooy murit gi nu ne li ci lépp na xëy na wér na waaye nag nun li nu ne daal dara gënu ko leer moom loolu it am nañ ci ay firnde yoo xam ni du jege nañ ko wax nii rek ngir maanaam daanu wala déet ay firnde lañ ci am yoo xam ne dara gënta leer li nu ne kon wax naa la ne la kon xaaj bu njëkk bi mooy xalaat kon yow résumé dama la koy résumé mooy bis bu set del am 10 minutes yoo xam ne nga koy toog di xalaat ci sa jëmm yow yaay kan xalaat ci fan ngay mujj ëllëg est-ce que li nga def lépp yàlla nangu na ko wala nanguwu ko est-ce que suuf si yeeg yi ma wax mbindee fi suñu borom it nga ci xalaat suñu borom bul xalaat ci jëmmam ja ndax suñu borom jëmmam ja kenn wuru ca xalaat Big Tic Production ndax fi mu ne doomu aadama li mu mën a xalaat mooy li mu njëkkoon a gis tey bu ñu la waxoon tey New York wala benn dëkk ci dëkk yu sori yi donc sa xel di daal di gën a xalaat day daal di xalaat da nga am dëkk ba parce que mas nga gis ab dëkk nga xalaat ay mbedd am na fa am nay kër am na da nga am place bu mag nangam ak nangam ak donte rafetaay bi mën nga ko jox sa rafetaay bu gën a kawe ndax sax da ngaa mas a gis dëkk moo tax doomu aadama yim mas a gis bu njëkk yooyu ci lay natt lim gisagul yàlla nag mosoo gis lu niñ mel parce que bokkut ak nit ñi dara moo amul espace amul temps nekkul ci place moo bind place kooku
mënoo xalaat ba xam ko moo tax ñu lay aay yow bul xalaat ci moom xalaatal rek ne am na moom xalaatal itam ne ku mat la xalaatal ne itam ne kàttan yëmut fenn xalaatal ne itam lépp lu am lu mu rëy moo ko def loolu ci ngay xalaat kon xalaat mooy bi jëkk loolu du la jëlal temps waxtu wu ne mën nga nekk sa bureau sax di liggéey nekk am médecin malade yi ñëw nga di ci xalaataale xam ne lii yàlla moo ko def yàlla moo leen teg feebar bi ak yu bëree bëri kon boobu mën nañoo yemale foofu xaaj bu njëkk bi muy xalaat wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf sëriñ Ahmadou ci tomb bu am solo boobu nga xam ne andi nga ko muy xalaat lu am solo la ak tomb bi nga xam ne andi nga ko itam te misaal ñu ko ci wàllu joxraaf loolu rek ma la ciy dëggalal ne am na sama benn xarit kooku américain la sax dañ doon waxtaan nii ci lu mel ne li nga doon waxtaane di wax ba ñu wax ci ñu ne tubaab yi léegi dañoo bëgg a xaj na seet Mars planète Mars ba xam mën nañ faa toxoog yooyu mu wax loolu ma daal ne ko ma andil ko bayitu sëñ Tuubaa yi ne ko alxayru fii maxtaarahul muxtaaru laa fii la si nufusukum taxtaaru mu daal ma ko wax loolu ma ne ko Seyxul Xadim daal di ko koy leeral ne ko nag liñ ñu tànnal mooy planète bii ñu nekk suñ ko fi bàyyee di demaat beneen planète dañuy sonn yàq suñ alal ak suñ temps te duñ fa mën a jëleñ dara fii la ñu yàlla tànnal loolu tam di lu am solo baneen itam téere boo xam ne nii maa ngi ko doon yër gis ca koo xam ne nii sax du jullit waaye ma ngay seere ci amug yàlla ndax tamit loolu nga doon misaal lépp yaa ngi koy misaal ngir ñu gëm ne fii yàlla lu fi nekk yàlla ko fi def mu wax ne koo xam ne ni da nga bëgg a wax ne yàlla amut na nga indi ak golo teg ko ci clavier ordinateur muy cëppi ba bind benn phrase bu normal boo xam ne ni virgule ak point yeeg yëpp nga ci ku ma andil loola ma doog a gam ne yàlla amut ma gëm ne li nekk ci àdduna bi dafa jafe am bu lee tandoo rek ma gëm ne loolu tandu na loolu tam mu am solo wàllu xalaat bi tam li nga ci wax di lu am solo may wax mbokki jullit yëpp nag ne leen am na lu rëy lu ñuy yàqal xalaat ci jamono ji muy télévision am na ñoo xam ne nii dañoo dem ba am addiction ci télévision nga xam ne nii day mel ni dañ ci am idman yor seen commande nga xam ne bu ñu yeewoo bu ñu sërmoo li ñuy njëkk a def mooy taal télé di sappe loolu boo ko defee télé bi mooy mujj nekk nga nekk ab jaamam boo xam ne nii yaa koy jaamu bu ko defee dootoo mën a xalaat mukk xalaat da ngay wéet da ngay fay télé fay rajo wéet di xalaat waaye ak yi nga xam ne nii moo xew yi appareil yi nga xam ne nii ñëpp a ngi koy doxantoo yooyu mënta ànd ak xalaat kon sëñ bi wax nga lu am solo kon ñu jàll ci beneen tomb incha allah tomb boobu am solo la ñu ngi lay sant di la gërëm di leen dégg daje ba beneen yoon incha allah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum.